Ousmane Gueye la ñu reyee caga bi buntu kër maire Saly Ousmane Gueye fa lañ ko reyee demuñu si Ousmane Gueye ñu ñëw sama kër. da nga xam lu xew. ñoom ak caga buñ fi rey nii naa nañ dem enquête ñu yegg ñu ne ma noo tudd ma ne leen man dof noo tudd ma ne dof laa tudd sant nday benn cooy bi xaat ci mbéj ma génnee ñaari lancet sama gémmiñ dama dóor ba foofu yëpp deret bi naan nii teysin bi si loo xam ne xam ma yëguma tinuma ay caga bu ñu rey sama yor sama jabar xanaa dañu bëgg a tas sama sëy te ñu reyee ko buntu kër monsieur le maire Ousmane Gueye bu Saly gouvernement bi dañu mool ma ne gouvernement bi dama ne est-ce que da ngeen mool yéen mool ngeen yéen ma liggéeyal leen ba pare ngeen jël seen ndam lekk samay milliards samay ñaari passeport diplomate man ma war a dem France lundi ñëw mercredi ñi seet sama gang bi delluwaat di yóbbu sama gang benn par benn may game fii Sénégal plus que Tupac lu muy game américain ba mais góor jigéen yi sax duñ ko mën a xam parce que seen cet ak la mel tax mais si solo dafa saaga président bi kenn waxu ci ñun rappeurs yi nga xam ne nag suñu làmmeñ la ñu woddoo suñu làmmeñ la ñu woddoo laa wax nga naan ma nii rawatina man doomu dof bi dama namp sama yaay dafa dof de nampal ma sama mag bu jigéen dof en Pape Tall dëgg la wala juddu doowuñu benn koñ yow mi di ma vidéo sama yaay doful sama mag doful sama yaay nampalu ma lan la ma gars yi mën a jaay lan la ma gars yi mën a jaay am naa caacaayu bandi am naa caacaayu këyitu dof lan la ma gars yi mën a jaay damay nit lu mës nga ma dégg si média bi ma nekk fi di ñàkk lu fayda wala ay affaire ñaata yoon nga ma invité te tey nga doog a am lii may nëbb sama kanam di nëbb sama jëmm man faloo ma taal mënutuma fay ilaa yow mi din abat ba bu ma dee sama doom buy juddee dañ naan kii mooy doomu dof ndey comme kii mooy doomu Youssou Ndour doomu Wally kii doomu dof ndey yàlla moo ko def. asalaamaaleykum nag sénégalais yi asalaamaaleykum réew mi di delloo kàddu gi di ko yeeslu di ci waxtaan ak sunu kilifa muy Papa Matar Gueye Jamra di taxawaay Jamra di wuyoo Mamour Jamra officiel muy carte bi ku ne xam ne ni carte Jamra officiel la am naa droit wax ci loo xam ne nekkul lu yoon am naa droit ci wax ci loo xam ne du logique am naa droit ci wax ci loo xam ne fi dëkku diine la fi dëkku lislaam la fi dëkku jullit la am na yu bari yoo xam ne ñun moomuñu réew mi ñun moomuñu Sénégal réew mi dafa am ku ko jiite muy suñu président Macky Sall lii daf lay def Macky Sall sant la ko doo Macky Sall sant la ko réew mi sant ñu la ko bëgg tur bëgg nit ñi xam la dof nday lii du respect dof nday lii du cër dof nday lii du respect yow ak kilifa nga nit ñi xam ne ba waxee ni ñu dëgg la ak looy mënti def mën nga wax lu ne mais paaka jaasi pistolet ñun baaxewuñu noonu meluñu noonu te duñ ko def nanguñu ko tey nanguñu ko ëllëg Pape Matar man nag dégg naa sa discours di wax képp kuy homme de loi képp ku wàllu njiitum réew mi lii dañ cee war a wax lii dañ cee war a lii dañ cee war a jóg parce que lii moo indil ne suñu doom dañ koy seetaan suñu rakk dañ koy seetaan suñu xarit dañ koy seetaan ay ndaw dañ koy seetaan xale bu yore pistolet ak keneen ku yore pistolet tey bu nekkoon keneen dinañ ko jàpp kii dañ ko war a jàpp ci yoon dañ ko war a daaneel dañ ko war a jàpp pour mu xam ne kilifa la am na ñu fi saaga dañ leen a téye am na ñu fi nekk dañ leen a téye man ku ne xam ne ne président Macky Sall laay àndal président Macky Sall laay wooteel président Macky Sall laay defal lépp mais lii dof nay nang ànduma ko nanguma ko kenn sant la ko bëgg tur wala bëgg leneen wala bëgg alal du may lii ngay def lii day topp ba say doom lii dalay topp ba say doom doo bandi doo wëyu rayoo fi kenn tiroo fi kenn lépp ay dagg-dagg ay cicatrice ñu naan kii dafa ray lii loolu ndoxum siti la wala nga am kurobër wala nga jabet sa yaram bi dagg ñu naan lii ay doo bandi du def lii bandi danaan tekk jàpp ñaambaram lii nag bu ci waa gendarmerie waxul waa gendarme police waxu ci man dinañ def suñu plainte Jamra du loolu avertir Pape Matar kii jarul sax avertir parce que li mu def du logique man pare naa pour topp la ci li nga def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu astafurlah jërëjëf